Ada far Ramadan nangi weru hewal janggo Quran di sunyuetel nafila qiyam agni selal Ramadan nangi baitul atfal Ramadan nangi baitul atfal Ramadan nangi baitul atfal. روقي في امر دار الله في خير سانك بلي لو ما يخير واو من نمو ختمان تمشين ختمان واو لا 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 ختمان اما ني بات لا لا لو رك لما ني نيك كاي بيتو مو بات لا ده من دار هي خنا يين andu ga jappal fi ñepp wor da nga fogg ne da ku wor rek dara war ko xé l'odeur de la pâte à la menthe c'est moi qui me suis brossé les dents ce matin wa yow kay ya ngi so ba wax nga ne yow da nga wor wor na ke ne nga da nga wor yow wa c'est juste brossé les dents j'ai même pas avalé l'eau ah tu n'as pas avalé l'eau yow xala xamone brosse bi nga brosse rek man na yak sa koor ko lo wax lol day yak ko ah kon gomo gomo ma ala nga wax ji legui lan la nañ bay bi oustaz ñew xam nga mom man nañ ka laaj mu tontu ñu waye ye da ngeen di tok fi ni kenn ku nekk di sanni ay xalaata noy nañ bay bi oustaz ñew wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amal yow ana big bum la joxone dem ani nga na big bum duma ka andi da li ñoko andi dama ka fa wa kon bax ni ngeen def wa bax leg ku len al dar doon ko andi leg bayina sa ala bi gi demay bo len ñew dem andi sen bop de ngeen wa legi dal bo len ñew te andi len sen lepp bu mat sek inshallah de ngeen inshallah tayib Sir, tay ñi dañ doon wéranté ci moy broso da yak ko lool da lañ doon wéranté ndax bros mën na yak ko wala mën da yak ko waaw ñu bëgg ñu andal ñu ci ah ok lool du ben problème inshallah lool dañuy yobbu ci bala ñu wax ci bros ndax day yak ko wala du yak ko faaw ñu jema xam yan ñoy yak ko yi yak ko mo xol cheikh ban nga ci xam lek ak nan day yak ko lek ak nan bok lek ak nan kess moy yak ko waye oustaz da sina leneen le ak ñi sey ci beccugu wéru koor ñi sey ci beccugu wéru koor gi ma sha Allah kon lek day yak ko nan day yak ko sey ci beccugu wéru koor tamit day yak ko ndax li hadith bi ak li tektal bi moy yent bi sallallahu alayhi wasallam wax ji mu wax ni والذي نفسي بيدي لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي كحديث بو خمي حديث القدسي لا يتي صلى الله عليه وسلم ناس من بروم دين تي موم تي بوبام موني خيتو كيغا خمي ني موم موي كي وور گيمنيام خيتو گيمنيام مو گنا نيه مو گنا تاي خيتو مسك ليكو وارال موي كوكو داي باي ليكام bayi nanam bayi lepp lo xamne da koy indil banex ci beccug wer koor ngir kan ngir sun borom subhanahu wa ta'ala kon koor lol day wone ni lu for la ba nopi waye dañuy tek tale yon ci ku wor du lek du nan du sey ci beccug wer koor bokku na ci yi nga xamne day yak koor tam batay mom moy waccu waccu day yak koor wa oustaz legi amna ño xamantene wéru koor bi su jotté dañuy suñu démé ba dañuy xif dañuy jël sen loxoy def ko exprès dugor ko pour ñu waccu lool est ce que day yaq ko ah ko xamé dafa jël loxom dug ci bir gémiñam bëgg di forcer waccu bi mu ñëw képp ko xamé ni lool def nako na xam ni koram bis bobu yaquna ndax yentibi sallallahu alayhi wasallam neena man ghalabahu alqay koku fa laysa alayhi qada
ومن استقاء القيء فعليه القضاء كيف كو خاميني دا نغا واتيو فك تيوكو موي واتي بي مو نيول بوبام كوكو دارا ورولا واي كيف كو خاميني ياكو فورسي بور بوغا واتيو دي دوجول سا بارام سا بير بور كي دي ديف ني بور واتيو كوكو سا كور ياكنا بيس بوبو كون واتيو بو فكاي ياكو فورسي دي ياك كور ليغ نيو سين لاج بي ناخ بروسو دا ياك كور ولا دو ياك كور ني دوك تي نيو borosu munta yak koor bu fekkante ni yaangi borosu te li ngay borosu yegul ci sa bir borosu ak soc ñom ñaar sorante wuñ nit ki man na di borosu ci beccu wéru koor man na di borosu man na di soccu waye nak na mayt am dara ci pat bi wala dara ci limi soccio daal yegg ci biram bu bo lolu man nako yobbe ci koram yak waye nak borom xam xam ne li gën moy bu fekke xed nga ba nopi nga daal di fekk julle guñ noddo guñ nga borosu fofu mom mo gën bokk ci li yak ko ñu tank ko mom moy ki mbeureuk koku muñta wor ki amé deretu gëssine koku tammi muñta wor ki nga xamé dafa ëmb wala ki nga xamé ni dafa nek di nampal bu fekké ragal na ci bopam wala mu ragal ci ki nga xamé ni moy xalé bimu gaddu koku tamit l'islam may nako mu baña wor kon li moy yakkor ak ñi nga xamé ni may nañ leen ñu baña wor fëntu ci jappalé ko bu baax acca kaddu di hadith bi Ramadan ngi baitul atfal Ramadan ngi baitul